wa tubaarakul xarakaat wa tud'aful xasanaat summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaa'ihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci Abdul Muttalib mu tedd mele di maami sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne bi leer ak yonent bi ñëwee ci moom def na ci moom ay jeexital yu kéemaane bokk na ci jeexital ya moo jëlee ab fameem ak i ay ñoñam ci maanaam coonooy teen yiñ daan gas di ca nàndal seeni nit ña mu indil leen forage boo xam ne am ndoxam du jeex ba péncam yàlla te am ndoxam moo gën a neex ci xeeti ndox yi te am ndoxam moo gën a jëriñ ci xeeti ndox yëpp ci njëriñ muy sam-sam coonoom ñàkk ndox moo ko jëlee ci seen ñoñ ña bi xaqiqatul muhammadiya bile ñëwee ci moom waaye tamit ci hitteem ak ci ñaanam ak ci saraxam ci la ko yàlla fanqalee lu mu xatte woon ba pare ci war koo rendiloo doomam jële di abdullahi mi nar a meññi sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga yëgee ci ne daal ñaan ak saraxe amul lu mënut ñetteel bi Abdul Muttalib mile kàccoor bu mag bu bon bi nga xam ne nit ñi ñuul ñëpp teg na leen gàcca comme ni Zu Nuwaas tegee gàcca nit ñu ñuul ñi te mooy ki doon def asxaabul uxduud ba alquran ne qutila asxaabul uxduud di lakk jaamikatu yàlla ya ca safaraam wa li ñu tegee gàcca ñun nit ñu ñuul ñi abrahata mu bon mi tamit tegee ñu ko gàcca moo tax ñaari tooñ yi gën a rëy ci kaw suuf jaamab yàlla tooñee ko yàlla amul ci ñaar yu gën a rëy asxaabul uxduud ba alquran ne qutila asxaabul uxduudi annaari zaatil waquud id hum alayha quud te ki ko defoon nit ku ñuul la waaye tamit ñaareelu tooñaangi bi amul bu gën a rëy kaabatal musharrafa gi nga xam ne mooy inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladhi bi bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin nit ku ñuul ku bon kii teg ñu gàcca jël ab armeem ànd ak ay ñañam dem na dafay toji kaaba googa bala ko ketal dal ko ba alquran wàccee alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil su ko defee nag ci taxawaayu Abdul Muttalib mii xaqiqatul muhammadiya bi nekk ci moom ci ñaanam ci taxawaayam ca la demee ba yàlla fanq loola toroxal abrahata mu bon mile kon Abdul Muttalib daal jullit ñëpp amel nañ ko njukkal
waaye nitam ñëpp amel nañ ko njukkal. képp kuy lu bëgg lu baax di nekk nit ak hitte ku bëgg a taxaw ba war a taxawal dara war ngaa jël Abdul Muttalib def ko muy sa xudwa ci hitte ci njàmbaar ci tabe ci xenu coono. tabeem yeggoon na ci waxuma la xontu nit ñi waaye dafa daan xontu picc yi di jël dugub ak ndox ak ay togg ay ñam di ko jox njanaaw yi togg ay ñam di ko jox mala yi ngir ak tabeem ak ngir ak tedd ngam. fekkoon nitam ñi ndeysaanam coono bu ci nekk daj nañ ko ci ay teen yu ñu daan gas waaye fekk na rekk du leen mën a doy ndax dëkk am na foo xam ne bu fa xasee yegg teen dootul leen mën a arrangé ti mais forage rek moo leen di mën a arrangé. moom nag moo tax nitam ñëpp sakk seen teen ya moo indil leen forage boo xam ne ci yonentu yàlla Ismaayila la soqee ko. Ismaayila la ko yàlla mayoon tabaarakallaahu ba ko baayam Sayyiduna Ibrahima bayee ca Makka muy àllab kerte ndeng bàyyi ko yaayam ci dépense bu matul ak ndox mu doyul moom Haajara am jom am ngor nangoo sëyal borom këram ak condition yenn mu méttee ci jooja jamono mu yëg ne daal jigéen fu ko jëkkëram dëj bu fa nangoo dëju yàlla dëjal ko fa doom ju ñëpp topp dëjal ko fa dëkk bu ñëpp jublu dëjal ko fa xéewal gu ñëpp xaj. xéewal ga mooy sam-sam dëkk ba mooy Makka di umul qura doom ja mooy Ismaayila moomu nag di xéewlu ci sam-sam moom ba génn àdduna bàyyi fi doomam ju ñuy tuddee naabit méngoo sam-sam di ca xéewlu ba génn àdduna nijaayam ya nag féetewoo sam-sam di Bani Jurhum gi nga xam ne ña nga soqee koo Yaman ba nga xam ne yool ma di Saylul Arami dal na ci seen kaw dëkk ba tas Yaman tasaaroo kenn ku ci nekk foo mën a dem jublu fa li wolof di wax daal fu golo mën a bootee doomam rekk jublu foofa ci la Jurhum ñëw foofu dëkk ci Makka gis nga tamit waa Xasaan dem ba fu ñu tuddee am ndox place ba tuddoon Xasaan ñoom tamit ñi dal fa ba mujj rekk ku fa dëkk sax ñu ne tuddee Xasaan niyu su ko defee Jurhum gile nag ñooy nijaay yi doomi yonentu yàlla Ismaayila yi ñoom ñi gore baax lool Ismaayila doomam yi ba tax ñu jël teen ba bàyyee ko seen nijaay yi seen nijaay yi méngoo teen ba dëkk ba naat xéewal am ñi mujj nag santatuñ yàlla ci xéewal ya ñi mujj di mooy yàlla te xam nga wax naa la ba tàyyi ne la mooy day yàq may bu la yàlla mayee nga sax ci mooy bu yàggee rekk may ga tuxu ñu commencé di def seeni bàkkaar di xotti xormaay xurum ba di xotti xormaay kaaba ga ba gis nga ki sax ci seen jamono ñaari góor wala génn góor gu ñu tuddee Isaaf ak góor gu ñu tuddee Naayila jigéen gu ñu tuddee Naayila tu nobante woon ca Yaman ñëw Makka mooy fa yàlla soppi leen ni doj bii ñu koy tuddee Isaaf turu góor la bi ñuy koy Naayila turu jigéen la yàlla def leen ay màndarga pour xamal nit ñi mooy yàlla ci place bu yàlla xormaal ak jamono ju yàlla xormaal ak waxtu yàlla xormaal ni mu garaawee gannaaw si gi nag ñu ñëw seeni gannaaw xamuñ li xew ñu def leen ñaari doj di leen jaamu def leen i xiram di leen sujjóotal fekk ay nit rek lañu woon yàlla leen mas ku soppe leen i doj ngir xotti giñ xotti xormaay place bu tedd booba léegi nag
juróom tamit nekk fa di mooy yàlla rek te mooy day yàq may yàlla xiirtal xusaatu benn famille la ñoom tamit yaman lañ bàyyee ko ñoom ñu ñëw dal ci seen kaw tabaarakallaahu xeex ak ñoom not leen ñi mujj génn màkka bañ génnee màkka nag ñoom ñooña tabaarakallaahu muy xusaa nga xam ne ci ahlu saba yi lañ bokk ci waa yaman yi waaye saylul harami bi mu amee rek kenn ku ne foo mën a wàcc fa ca la banu maasaana dem wàcc ci am ndox mu ngi tuddee xasaan ku fa sax ngi la tuddee xasaan yu ñooñu sax ci la banu amri ibnu loxe yi bokk léegi nag ñi ñëw wàcc Makka xusaatu googu dal ci kaw Makka ñëw dal ci kaw Jurhum xeex ak ñoom not leen mujj ñoom tamit coloniser Kaaba ga lu leen fay neex rek moo fay mujj am kenn mëntu ca dara su ko defee nag fekk ci loolu Jurhum ak mooy yàlla gañ nekk booba nag Omar mooy seen ak kilifa ñi xam ne nag dañuy war a génn Makka nag pexe amatut Omar jël bit sépp bi nga xam ne moom la Makka amoon mu nekk ca Kaaba ga ca jaasi yaag mbubbi koŋ yaag wurus woowa ngi tëggee woon mu mel ni ay kéwél jël ko sakk teen ba mu sakkee teen ba nag génn nañ te ñoom ñoo méngoo woon Kaaba gi bañ génnee daw nag amatuñ pexe nga xam ne booba tamit yàlla sadd na ak mbori ndeysaanam ci ñoom benn bis da nga gis lu mat juróom ñett fukki nit dee ci ay waxambaane pexe amatut Omar génn nag di sadd wayam mi naan wa qaa'ilatin wa damu sakabun mubaadiru wa qad sharaqat bi dam'i minha almahaajiru ka anna lam yakun bayna alxajooni ila safa anisun walam yusmir bi makkata saamiru fa qultu laha wal qalbu minni ka annama yulajlijuhu bayna al janaaxayni taa'iru léegi nag ñàkk nañ seen xéewal ga gannaaw bi nga xamee ne Jurhum sax nañ ci Makka colonisé ko méngoo sam-sam méngoo Kaaba ga lu mat juróom benn téeméeri xat loolu la Mawaahibu wax ca xaaj bu njëkk ba ca safa 172 ñoo fa nekkoon juróom benn téeméeri at kenn xatalu leen ci dara waaye gannaaw si ga nag xusaatu ñëw not leen nangu Kaaba ga ca ñoom colonisé ko mënatuñ ca dara ku mag rek yaa koy moom ku mag rek yaa koy moom ba ki mujjoon a mag ci xusaata mooy xulaylu nag ba mu fa nekkee ku ñuy tuddee xusay mii di maami yonantu bi dem labat benn doomam bu jigéen bu ñuy tuddee xubee xulayli may ko mu am ci ñeenti doom yu góor kenn ka tudd abdu daar kenn ka tudd abdu manaaf kenn ka tudd abdul usa kenn ka tudd abdu bnu qusay moom tamit doomam yi tax na mu am doole mu bind benn doomi mbokkam mu ñuy tuddee rasaax ibnu rabiata mu ànd ak waa qudaata ba mu am doole su ko defee tamit mu xoowaa Bani Kinaana te ngi jàppale ko mu ne nañ fi génnee xusaatu mi fi génnee woon Jurhum Makka ndax kenn gënuñu cee xëy ñoo nga jàppale ko rek ñi dal ci kaw xusaata not leen bu ko defee nag xusa yi moom mujj méngoo Kaaba gi méngoo lépp lu koy doxal ba mu génnee àdduna doomam yi le donn ko di Abdu Daar Abdu Manaaf Abdu bnu Qusay yi su ko defee tamit ñooñu bañ génnee àdduna seeni doom donn ko ñu koy donnante loolu moo fi nekk ba yonent bi yàlla yónni ko léegi nag Kaaba gi génnaatul leen
waaye gannaaw si gi njëkk loolu ñaar ñii rax nañ leen ñëw génne leen ci muy Jurhum ak Qusaa te bokkuñ ci famille bi ñii nijaayi doomi Ismaayila ya ñii Yaman lañ bàyyeekoo ñëw dal ci kaw ñii yàllaa ko xiirtal ci seen kaw bañ jëlee topp yàlla ga soppi ko ak moy xéewal ga ñi soppi ko ak bew yàlla jël ay seeni noon tamit dalal ci seen kaw ndax may ak moy mënuñoo sax mënuñoo ànd léegi nag ci loolu lañ ne teen ba nag continué fatt wax naa la Omar kaste na ko mi fi doon woon baayam mu daat ba mu ko kastee nag jël bitse bi nga xam ne moom la Makka amoon ca Kaaba ga yëpp suul ko ca teen ba ñu kaste ko mandarga ba nag effacé wu gaa ya dellu ca teen ya ci la Abdu Samsin ñëw ibnu Abdu Manaaf gasab teen tuddee ko Tuwaa moo nekkoon ca kaw Makka ca daaru Muhammad ibnu Yusufa Hashim ñëw ibnu Abdu Manaaf gasab teen tuddee ko Bidru moo nekkoon ca Saabu Abi Talib Mutim ibnu Adi gasab teen tuddee ko Sajlatu ba tey tamit Umayyatu ibnu Abdi Shamsin gasab teen tuddee ko Xafru Banu Asad gi yëpp gasab teen tuddee ko Saqiyatu ba tey tamit maanaam Banu Abdi Daar gi yëpp gasab teen tuddee ko Ummu Xaraat Banu Jumahin gasab teen tuddee ko Sunbulatu Banu Sahmin gasab teen tuddee ko Xamru coono bii la Abdul Muttalib fekk ay maamam ñu koy dund ci ay teen rek teen arrangé wu dëkk bu mag bi lii xewee nag Samsam moom kaste nañ ko mandargaam effacé wu na amatul ci taarix kenn déggatu ko lu dul ci mat nettali maam ya rek jëlee ko ca maamaat ya rek bi yàlla nammee dimbalee tabaarakallaahu Quraysh Abdul Muttalib tëdd ba guddi rek am lu ko dikkal ci gént tabaarakallaahu di ko gasloo teen ba teen bi nag lu bari tur la danañ koy tuddee Madmunatu gént ga ñëw ne ko jugal nga gas Madmunatu mooy tekki lu ñu nay moom daal nay nañ ci moom lu dul ku sell rek moo ko war a yore ñu tuddee ko tamit ñu mu tëddaat ba guddi am lu ko ñëwal ne ko jugal nga gasi Taybatu tuddee nañ ko ngir lim ñeexal ñu teey ñi rek ak ñu teey ñu góor yi ñu jigéen ñoo ko war a moom ndax at Taybatu moom li tayyibiina wa tayyibaat ñu teey ñi ci doomi Ibrahima ya rek ñoo ko war a moom mu tëddaat ba guddi mu ñëw ko ne jugal nga gasatu Baratu ndax mooy lu ñeexal ñu baax ñi li annaha faadat lil abraar mu ñëwaat ne ko jugal nga gas nag Zamzam ci la ne loolu de xam naa ko waaye fu mu ne ñu ne ko boo xëyee jublul àll sàngam ci palaas sàngam boo fa demee na nga toog dana am benn buuse buy xommat aw nag bu ñëwee ba ca place ba nag wa dana siisu bu ko rendee fa muy sotti si birit fa benn baaxaañ bu pitt pant dana ñëw commencé caa cop fa muy cop foofa mooy pindab yonentu yàlla Ismaayila ba bi Omar mu bon mi demoon kaste moom teen ba mu mujjee sakk jeexitalam kenn gisatu ko ba say ñoñ ñi mujj di dellu ci tabaarakallaahu ay teen fekk na nag booba Jurhum gile méngoo nañ teen bi bii di Samsam lu mat juróom benn téeméeri at yoo xam ne xëccoowuñ ko kenn sarhul mawaahib moo indi loola gannaaw si gën la Xusaatu ñëw ci ñoom di ko donnante wax naa la ko ba ci Xulayli moo doon seen kilifa gu mujj ga Xusay ñëw ñaan ko doomam mu may ko mu am cay doomam yooyu ñoo ko jàppale ba mu nangu xat teen bi ànd ca ak ay mbokkam ba Abdul Muttalib mi nag moo tëdd ba gént yàlla ne ko demal nga gasi teen bi ci gént gi
mu war a jug nag won nañ ko màndargama booba nag ku néew njaboot la benn doom rek la xam muy Xaaris te bu njëkk ba am njaboot moo doon xam barke balaa nit ke ñu ne xam na barke rek njaboot wër ko njaboot goo xam ne boo meree ñi mer ku bëgg a dal ki sa kaw ñi faat ba kanam Abdul Muttalib jug jël maanaam pikk ba boole ko daabaaga ak mbooleem xeeti jumtukaay yam amoon ànd ak Xaaris ñi dem di war a gasi teen booba di sam-sam te xam nga nag Màkka doj la ay xeer la fu naqaree gas la mu dem gas ba ngoon jotul dara mu ñibbi ca ëllëg sa mu xëyaat dem gasi ba ngoon jotul dara tabaarakallaahu bu njëkk ba am njaboot wax naa la ko mooy am barke ku la ëpp njaboot moo la ëppoon barke jamono mujj gi di dem barke toxaloo ki njaboot dem ci jàngkatu alquran yi ak jàngalekat yi ak berkatu daara yi mujj gi ku la ëpp daara dàq laa jàngale ëpp la résultat ca la muy jàngale rek kooku la ñuy tuddee borom barke ñàkk daara ak ñàkk ñoo formé ñi war a liggéey ci toolab lislaam bile moo doon ñàkk barke gannaaw si gi nag barke toxoo ci daara léegi nag barke mi ngi ci xalal jamono ji ñuy dund ku jamono ju métti ku la ëpp xalal doonte dafa tappale xalalam ja tiriyaa ko gaare ay 4x4 ay jeeg wër ko mu tabax bu kawe da ko nit ñaa gis sonn mu mel ni day xontu nit ña kooka lañ jàpp ne mooy ki am barke kon wax naa la ko bu njëkk barke mooy njaboot ci lañ ayibaloon Abdul Muttalib mu jigi barke toxalu jëm ci lal leen darsu bi kenn ku ci nekk hubbi téeréem foo tàmbalee foo yem di jàngale fànn yépp alxuraan ga di riir ñay jàng xam-xam ba di riir ci diggante naxu ci diggante fiq ci diggante usul ci diggante mantiq ci diggante balaaga ci diggante tafsirul quraan ci diggante mustalahul hadis ci diggante arut mbooleem xeeti fànn yi ba ci ilmu nujuum doo delloo benn téere ñu ne lal leen basan yi te hubbi téere yi ñu continuer ca loola moo doon barke loolu la fi suñ maam yi jëmbatoon mu doon lu yaatoo yaatu waaye nag ndeysaan suñ jamono ji dafa bokk ci jamono yi gën a xées ci jamono yi kenn xamut jamono li muy niru léegi nag dañoo remplacer lal leen basan yi hubbi téere yi ñu remplacer ko lal leen napp yi te teg bool yi ni ki jàpp ne mooy borom barke daal mooy borom napp yu rëy yi amee bool yu rëy xeeti lekk yu wuutee ya nekk ca bu heure añ jotee da nga bëri ñu la xaaraan si de ñoo woowut bu reer jotee dana bëri ñu la xaaraan si ñoo woowut kenn ku ne buy ñëw indi daal la xibaaram di la jaay rek ngay raay sa kol li fekk na foog na yaa ngi ci dara ñi lay jaxaseeg say mbokk di lay jaxaseeg say nit fekk na ñooña ñëpp ku cay ñibbi na nga am loo lam bu jox ko ñu naan diw ku tabe la diw ku barke la fekk yooyu yëpp du tus barkeeb coono barkeeb tappale rek la waaye barke piir mooy mën a jàngale fànn yëpp di ca xëy di ca gontu te di ko pratiquer moo taxoon mag ñi barke woon bu ñu jullee suba ak mbooloo ma yëpp ca jàkka ja bu ñu ñëwee topp aliwa ya xool mbind ma alquran ja ba lépp tegu ci yoon 9 heures ñu ne lal leen darsu bi ñu nekk caa nekk ba añ jot ñu ne teg bool yi ñu añandoor ak taalibe yëpp fu waay sukk yaa xam moom mooma sax moom ak ñooy bokk lekk
buñ ca nekkee añ ba pare julli tusubaar moom ñoom gannaaw tusubaar ñi la daal dar suba ba tàkkusaan bu tàkkusaanee ñi nekk ca ba timis bu timis jotee ñoom ñëpp ñi bokk wasifa bokk reer teel a dem tëddi gaaw a dajee xaat ca jàkka ja loola tabaarakallaahu moo doon barke bu am ak jeexital tey meññi lu baax meññi ñu baax ñi fi nekk loola rekk nag moo jar a xëccoo moo jar a jiit moo jar a kursu yeneen yi ci des yëpp nag barkeeb coono rekk la te ab tappalekat sax mën na koo xam kon loola amul solo yi ci des yëpp daal ñu bàyyi ci xel. Abdul Muttalib mi leen nag biñ ko ayibalee ci ñàkk barke mu ñaan yàlla ne ko soo ma mayee njaboot dinaa la defal lu la kenn mosta defal yow yàlla danaa jël ci sama njaboot kenn rendil la ko ngir jaamu la yàgg nañ laa jaamoo ci loj ay gëléem yàgg nañ laa jaamoo ci rendi ay xar ak i bëy ak i ganaar yàgg nañ laa jaamoo ci rendi mbooleem luy xeeti mala waaye ku la mos a rendil nit nag mosta am man nag soo ma mayee barke muy njaboot danaa la ca rendil kenn njaboot goo xam ne nag su ma meree ñi mer fu ma taxawee ñi wër ma lu ma bëgg muy lu baax ku ko bëgg a tere ñi faat sa bakkan loola daal boo ma ko mayee ma defal la lile yàlla dogal na may na ko booba moom dafa xeewoon ñaan nga ci fukki doom rek yàlla may ko lu ëpp fukki doom yu góor may ko lu ëpp juróom benn doom yu jigéen mu fàtte gént ga tëdd ba guddi am lu ko dikkal ne ko Abdul Muttalib matalal sa nisar gi mu tamooy yàlla li nga ko doon ñaan defal na la ko defal la nga waxoon xam nga nag bakkan rawatina bakkanam njaboot dafa sax ci xol mu ne li may rendiloo sama doom yi de saytaane rekk la bàyyil ma saraxe ndax mu sori ma ndax sarax mën naa fànq musiba muy bëgg a ñëw mu xëy wutam xar maam Xalifa Nges xutbub yàlla ba mu ne rendi nag ko la ko dikkaloon ñëwaat ne ko yow Abdul Muttalib bëgg nañ ci yow lu gën a rëy xar ca ëllëg sa mu ray nag la ko dikkalaat ñëwalaat ko ne ko bëgg nañ ci yow lu gën a rëy nag mu ne nag de lenn rek ko gën a rëy mooy gëléem ca ëllëg sa mu ray mu loj gëléem la ko dikkaloon dikkalaat ko ne ko yow Abdul Muttalib bëgg nañ ci yow lu gën a rëy gëléem mu ne gëléem de li ko gën a rëy lenn la mooy nit waaw léegi nag ci la woo doomam ya Xaaris mooy taaw ba Abdul maanaam Abu Talib cala Abdoulaye Mila cala Xusum cala Xaydaq cala Abu Talib cala njaboot googa boole ni kontu ci ay doom yu góor mat nañu fukk mu bind ñaari bant bii mu bind ci almawtu ji firi dee bii mu bind ci alxayaatu ji firi dundu xoo seen yaay yi ne leen nag dama jaayante woon nag sama borom danaa wantale dee ku bantab dee bi dal ma rey la ku bantab dund bi dal nga mucc yàlla dogal mu wantale rek bantab dee ba dal ca kam gën a bëgg te mooy am caatam góor goo gis ñaareel doomam yu mujj yi lay gën a bëgg rawatina am caat ndax boo nekkee ci kër bëgg a jubóog borom kër ga fexeel ba bul laal caat ma soo ko laalee rek laal nga xolu góor ga soo moytuwul da nga mujj xat ca kër ga léegi nag bant ba dal ko mu ne dama doon essayé rek fekk na dal ci kaw Abdoulaye mi nar a jur yonantu bi mu ne dama doon essayé sànniwaat mu dalaat ko mu ne yéeniwu ma woon mu sànniwaat ñetteel ba mu dal ko nag mu xam ne caaxaan jeex na mu jël ko nag bëgg ko yóbbu ca diggante Isaaf ak Naayila pour rendi ko waa Màkka gi yëpp song ko ne ko nag Abdul Muttalib lii nga bëgg du fi xamee waxuñ ko ko nag ngir baax waxuñ ko ko ngir sowe ko waaye dañ koo wax ngir sowe seen bopp ndax bu ko defoon dana mujj soppee ko aada ndax kilifa bu ñuy roy lum jëmbat ci dëkk ña koy roy topp ko ca léegi nag ñu ne ko nooy def nu may def kon mu ne ko na nga defoon rek bañ la teree sam-sam ba te booba njabootagoo nga ne faw nga gas ko ñi mujj ne la doo ko fi gasee
ñu nag yow ñi bokk ne nañ dem Saam am na benn buxaaba bu fa ne ñii ne Sajaahu la tudd ñenn ñene déedéet ma nga tudd Saad ibnu Huzaymin ab buxaaba bu jigéen la bokku ci ñu gën a tedd ci waa Saam yi ñoo ñu nag yow dañoo waroon ni gëlëm déparé file ci Makka jëm Saam ba ñu ñëwee ba ci diggante Hijaaz ak Saam mar mu tar dab ñu ba ñun ñëpp ñu wul ne dañuy dee ñi mujj d'accord nañ gas suñuy bàmmeeli kem niñ toll ku dee ña deewut suul la moo gën ñun sang yi la yëpp teg ci àll bi dee fi tane ju ñuy lekk histoire di ko bind gàcce gu rëy la ci ñun gas nañu seeni bàmmeel dugg nañ ca Abdul Muttalib ne borom hitte du toog di xaar dee borom hitte du toog di xaar sax nelaw dafay nekk ci lu ne ba nelaw fekk ko ca mbaa mu nekk ca ba dee fekk ko ca léegi nag Abdul Muttalib war gëléemam ga rek dàq tànkab càmmooy bi daal ba muy fekk ci tànkab ndeyjoor bi ca kanam rek yàlla balal foofa am ndox ca àllu kerte ndeng ba ndox ma bëri lool mu ne waaw wàcc leen ñi wàcc seen gëléem mu ne naan leen ñi naan ba màndi mu ne sol leen seeni mbuus tañ continuer suñ ndox bi ñooña ne ko yàlla mi la may ndox mi fii ci àllab kerte ndeng bi moo la may sam-sam ca Màkka dematuñ fenn su ko defee nag ñi dëpp gannaaw bu ñu solee seen ndox ma ci seeni mbuus léegi nag ñëpp si nañ Màkka gi yëpp dal ci seen kaw yéen a ñàkk fayda yéen délégation bi waa Màkka hóolu leen tànn leen ngeen war a ànd ak góor gile dem ca buxaaba ba pour mu àtte leen ngeen ni ñàkk fayda bam leen ni njabar teg ngeenu gàcca lam bëggoon a def kenn mënut koo tereeti buxaaba boobu ñu naroon a dem nag xalaa kulli haal mi ngi dund ba tey nañ continuer kon keroog ba ñuy dem hegguñu woon tey nag nañ fexe ba hegg buñ demee nag mu àtte ñu waaye daal duñ la fi bàyyi mukk ngay rendi sa doom ji muy nekk aada ci suñu askan léegi nag départ nañ dem nañ Saam fekk nañ fa Sajaahu li bëri ci ulamaaw siira tur woowu lañ joxe ñenn ñane ma nga tudd Saad ibnu Huzaymin waaye ba tey mën na nekk léegi-léeg kenn nit am ay tur yàlla dogal dem nañ ba ñu demee mu ne leen waaw yéen arab yi ñaata mooy seen diya ci ku fa rey nit ñu ne ko fukk ñun daal képp ku rey nit fukki gëlëm nga koy njotee mu ne kon nag bu leen rendi seen xale bi la dem leen ngeen njot ko teg leen fukki gëlëm teg xale bi wantale bantab dee ak bu dund bi bu dalee ca xale ba bantab dee bi yokku leen gëlëm yi yeneen fukk bu ko dalaatee yokkaat leen yeneen fukk muy fanweer bu ko dalaatee yokkaat leen yeneen fukk muy ñeen fukk bu leen dañ di yokk daal feeg bay bantab dee bi di toxaloo ci xale ba jëm ca gëlëm ya maam Khalifa Niass ne na ñëw nañu teg xale bi teg bant ya teg gëlëm yi fukk gëlëm lañ njëkk a teg sànni nañ mu dal ca xale bi du xale sax jëmm la joo xam ne jikkoom ja moom mag xatam ya muy Sayduna Abdallah mu ñu yokkaat fukk muy ñaar fukk bant ba dal ko ba tey ñeen di fanweer mu dal ko ñeen fukk mu dal ko juróom fukk juróom benn fukk juróom ñett fukk ba juróom ñeent fukk yëpp bant dee ba ma ngay dal ca sang bu tedd bu sell bi di Abdallahi ba mu matee téeméer nag ci la bant ba door a toxalu jëm ca gëlëm ya léegi nag Abdul Muttalib ne danaa ko defaat de ñëpp tey ci loxoom bu ko fi defaat mën naa mooy mu ne déedéet ñetti yoon laa ko defoon di mu defaat ko mu dal ca gëlëm ya mu defaat ko ba muy ñetti yoon mu dal ca gëlëm ya mu loj ko ba mu ko lojee gëlëm ya nag ñëpp a ca xem ñu xam doole ñaak ñu xamut ña baadolo yaak sang ya xale yaak mag ña arab yaak ajam ya yent yaak ndox téef ya amul dara kuñ ko xeñ moom daal qarrabuha min an-nuuqi asran wa min as-sahmi nahwahu imaa'u ko defee nag noonu la mujj demee di dem ba gëlëm ya mujj toxalu ñi loj ko ñëpp bokku ca xem léegi nag kenn tereetut ko kenn moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu ne ana ibnu zabihayni maay doomi ñaar nañ naroon a rendi
sama maam jële di Ibrahim bëggoon naa rendi sama maam Ismaïl yàlla njotee comme xar ci wa fadaynaahu bi dibhin azimin sama maam jële di Abdul Muttalib bëggoon naa rendi sama baay yàlla njotee ko téeméeri gëlëm yooyu lañ mujj validé ko ci xeetu yonantu bi ku ca rayati nit kenn ku ne téeméeri gëlëm nga koy njotee ray nag ñaari façon la su fekkee ray gi ray ak tay la dañ laa war a rey ña nga rayal ñoo moom sa bakkan bu leen neexee ñi ray la bu leen neexee ñi jéggal luñ la laaj dara bu leen neexee ñi laaj la lu ëpp sax téeméeri gëlëm ñoom ñoo moom sa bakkan waaye nag su fekkee ray ga ray ak njuumte la kenn du la rey nag waaye da ngay joxe diya jooja nag téeméeri gëlëm lay doon nga mën koo joxe lu teree boo paree ba joxe diya ja da nga xoor ñaari weer yuñ toftale mbaa nga goreel kuñ moom wala nga lexal juróom benn fukki miskin kon nga xam ne bakkan nekkul lu xoyof lu foor a for la bakkan la yàlla taxawal ne benn boo ca faat mel nga ni tukkal nga àdduna lu ko waral bakkan muy ak dund ñëpp a ko bokk kenn koo ko xeñ fa mel ni ñëpp nga ko xeñ moo tax boo reyee ni donte ki nga rey ni kañu rey ña ngi koy nettali xamuñu ko seen xol dafa cay tàng bakkan ba ñu rey Amérique ñu nekk Sénégal seen xol danga cay tàng donte xamuñ kooku kan la donte nekkul jullit seen yoon nekku ca bakkan ba dund giñ bokk moo ko waral waaye tamit boo sowee bakkan li malien bi defoon fële ca France xam nga ne ñëpp ci bokk kontaan ndax dafa mel ni ngaa sowe waale dund gi ñëpp bokk ñoom ñëpp kon tamit ki nga rey muy kenn nit àdduna mën naa dundee ca moom ala kulli haal ndax léeg-léeg nga gis kenn nit koo xam ne li mu réalisé téeméeri junne nit mënuñu ko kon ki nga rey xamoo kan la ñaareel bi nit koo nekk tamit ruuxul bayaan mu ne àdduna rek la ndax li àddunay def lépp kenn nit mën na ko àdduna léeg-léeg ñu nekk ci lëndëm léeg-léeg ñu nekk ci leer léeg-léeg mu taw léeg-léeg mu sebeti léeg-léeg mu naaj léeg-léeg mu tàng loolu lépp kenn nga koy def nit koo mën di gis bu la wanee gannaaw di dox lëndëm la xamatul la bu la wanee kanam di ñëw bëccëg la soo ko waxee lu ko neex ba xolam bi sedd la dugg na ci sedd boo ko waxee lu ko naqari ba xar-xaram ba soppeeku dugg na ci tàngoor bu xar-xaram ba bët ya nag dawalee xonq cur xiin na waaye bu ndox bu ronqañ sotteekoo taw na kon lépp lu doon àddunay def rek kenn nit ki mën na ko moo waral loo mën axyaa fa ka annama axya naasa jamian lu jar a baxi xel la Abdul Mutalib nag gas na teen ba léegi nag coow la des benn lam fekk ca teen ba nag gaa yi ne ko duñ la ko bàyyee nag mënu fee moom teen bi moomaale fi xéewal yi fi ne fekk na bi mu gasee teen bi rek tabaarakallaahu fekk na ci biir teen bi ñaari kéwél yoo xam ne dañ koo tëgg ci wurus fekk fa ay jaasi fekk fa ay mbubbi koŋ fekk na tabaarakallaahu Bani Jurhum ñoo ko suulaale woon Omar moom ma waxoon la muy bit seeb Màkka bi la jëloon suul ko ci biir teen ba sakk ko léegi nag ñu ne ko doo ko moom maa ko moom doo ko moom xëccoo ba bëri ñu ne lii moom jëralu ñu dem saam di xattila bi moom daal nañ ko def ay bant wantale ko rek defal say ñaari bant nga def ñaari bant ñeexal ñu defaat ñaari bant ñeexal kaaba gi yàlla dogal nag mu saam lam saam teg ñaari bantam ya moom ñaari bantam ya nañ ko doon xàmmee ñaari bant yu ñuul la moom bantam ya moom Abdul Muttalib ñu ne nag ku sa bant yi dal ci liñ saam yaa ko moom ku sa bant yi mooy yow amuloo dara su ko defee nag mu def ñaari bant yoo xam ne dafa zone ne yii kaaba gee ko moom jël ñaari bant yu ñuul ne man maa ko moom jël ñaari bant yu weex tal ne waa Quraysh yi moo ko moom léegi nag mu ne dawal leen mu jël ki nga xam ne moo daan garde kaaba ga di dawal bant yi karta ya ala kulli haal mu dawal ko ca seen xërëm gi gën a mag ñu koy tuddee Hubal booba nag ma nga nekkoon ca biir kaaba ga ba ñu sànni rek ñaari kéwél ya moom lañ tegoon ak jaas ya ak mbubbi koŋ ya Abdul Muttalib di ñaan di ñaan yow yàlla daal yàlla nga ma may maanaam ma gañe dawalkat ba dawal na ñaari bant yu zone ya dal ca kéwél ga mu war a ñaal kaaba gi ñaari bant yu ñuul ya dal ca jaasi ya ak mbubbi koŋ ya mu war a ñaal Abdul Muttalib waa Quraysh gi yëpp seen bant ya loos seen bant ya mooy gañewuñu dara waaye Abdul Muttalib gis nga ni mu mbaaxee ni mu maandoo yàlla ku mat lay jiital de mu jël
la daloon ca kaw kaaba ga di ñaari kéwél ya ñi taab ñi doron ko ci wurus mu ci la defaree bunta kaaba gi ala kulli haal waaye jël ko yóbbu këram de noonu la ko defee rafetal ko ba mu mel nam war a mel ala kulli haal Abdul Muttalib timit jël jaasiya ak mbubbi koŋ yam gañe woon yëpp tamit jagleel ko kaaba gi moo tax Ibnu Abbas mooy wax ne maa ngi gën ci yàlla ne ki njëkk a defar kaaba gi ràngal ko wurus mooy Abdul Muttalib wallahi inna awwala man jaala baabal kaabati dhahaban la Abdul Muttalib yi loolu Ibnu Abbas a ko wax demal ci siratul Halabiya ca xaaj bu njëkk ba ca safha 52 da nga ko ca fekk lii ma wax la tamit boo demee ca maanaam siratu Ibnu Hisham da nga ko ca fekk wala nga dem ca taarixu Ibnu Khaldun ca xaaj bu njëkk ba da nga ko ca fekk fi muy jàngale histoire arab yi ak Quraysh yi kon yàlla ku mat rek lay jiital Zuhaylu tamit wax na ne ba Abdul Muttalib gasee sam-sam génnee ca ñaari kéwél yoo xam ne dañ ko tëgg mu ci wurus ak ay jaasi fekk na buur bu ñu daan tuddee Saasaan di maliku fursu moo ko àddiyaaloon kaaba gi ñenn ña ne déedéet ku ñu tuddee Saabuur moo ko àddiyaaloon kaaba gi Ibnu Khaldun loolu la wax kon nag lii mooy histoire Sam-Sam wax naa la ko ni ko Abdul Muttalib maanaam génte woon wax naa la ko distance bi Sam-Sam sakk ci ay seekal wax naa la ko wax naa la ñaata teen la fa Abdul Muttalib fekkoon ñu koy gas waaye taxutoon ndox ma doy dëkk ba kon teen la fi fekkoon mu indi leen forage bi mu nekk xéewal gu ñëpp bokk waaye dafa am ci nit ñoo xam ne dañoo bon ba boo leen indilee seen njariñ sax ñi xeex ko am na ñoo xam ne bu la yàlla mayee doole nga ne naa yóbbu forage ki suñ dëkk ba ñenn ñi danañ ca sotti suuf la nga gas di jéem koo suul ba ne forage bi du fi xam ngir bañ rek xéene la ndam ya demeet ña yàlla may doole ñu indi ay xéewal gu jëm ca dëkk te ñëpp bokk ko moo xam hôpitaux yi la moo xam leneen ak leneen la yàqkat yi nga xam ne ma néew ma lu dul coow ak yàq rek danañ fexe ba sotti sa suuf waaye xam ngeen ni ku nekkoon ci teen di sonn ñu indi la forage waroo woon a wax lu dul marhaban ñaanal ki la ko indil waaye nga ne du fi xamee ba tey gàcce gi yëpp daanu gi seen kaw terewut teen baa nga noona ne fa deng kenn mënu ci dara terewut ñoom ña ko doon contre tey jariñu nañ ci seen i doom seen i sët teraanga ja tey ku koy waxati màkk rek ngay wax ñëpp bokk ko yonent bi wax ne Sam-Sam moom sax li ma suri bala loo yéene naan ko ca rek yàlla defal la ko ca kon nag nañu yéene xante cër yi xam ne yàlla moo bind te xemalewut te kenn ku ci nekk xam na fu la yàlla tollale nga nangu faa toll fam tollale sa morom tamit nga nangu faa toll su boobaa ala kulli haal jàmm rek mooy am xéewal rek mooy am naataange rek mooy am jàmm ak jubóo tamit rek mooy am yàlla na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir fayal ñu suñ maam ju tedd ji de di Seyduna Abdul Muttalib mi maame yonantu bi direct ala kulli haal xam naa boo ma toppee suba nag lii ma sos ak yow danaa ko sof ak yow waxal la Abdul Muttalib gannaaw njàmbaar gii mu fexe ba indil waa dëkk ba Zamzam muy forage njàmbaar gi mu am tamit ba protéger dëkk ba ba ñu bëggee yàq teraanga ju rëy jañ bokk ñun ñëpp di jullit ñi muy Kaaba ga fam jaar ak Abrahata ci protéger ko ak la ca war tey ba Kaaba ga ne fa léng te bu ko tojoon rek xaw ma fuñ jëm ñun jullit ñi ñaari symbole lañ am buñ ko ñàkkee ñàkk suñ diine ji symbole bu njëkk bi mooy téeréeb yàlla bi symbole ñaareel bi mooy Kaaba gi yi la ñaar bu ko jullit amatul rek amatul dara ndax bu Kaaba gi màbboon tey booy julli fooy jublu comme ni ko Cheikh Khalil indee ala kulli haal waaye tey bu ñëwoon tey ñu ne Kaaba gi nekkatu fi ana jubluwaay kon nu ñuy jullee ak la ci xaju doon te Cheikh Khalil la nga cay waxate yooyu waaye taxul maa jug ala kulli haal bu fi alquran nekkutoon nu ñuy jaamoo yàlla tey mën ciy sukkandiku fu ñu jëm moo tax waa ji doon xeex lislaam waxoon na leen ko lu ngeen mën a def jullit ñi te jëleewu leen fi kaabil bile jëleewu leen fi Kaaba gile bu teree lislaam ni fi léng lu ngeen fi mën def tamit dara kenn mënu ci dara ñaar yi mooy symbole yi